sur la Senactu 44.com. ci élection yi nga xamante ni moom la Kër Moussa jublu muy élection yoo xam dañuy am solo pour l'histoire du Sénégal dañuy am solo pour l'indépendance du Sénégal élection yoo xamante ni tey ñëpp dañoo ànd nekk ci ginnaaw le président Ousmane Sonko mu nekk ci ginnaaw le président Bassirou Diomaye Faye ñu ànd doomi Kër Moussa yëpp ànd Abdou Karim Sylla Ndiasse Kairé Adama Ndiaye Mathioro Joxu ak ñëpp ñoo xamante ne dañuy yëngatu ci Pastef ak Adama Ndiaye ñëpp unis la main dans la main ñu ànd pour le rayonnement de la victoire au sein de Kër Moussa kon tey mobilisation bi mobilisation bu exceptionnelle la waa Kër Moussa yëpp kontaan nañ ci dañuy ànd ak suñu mbokk yoo xam ne dañuy jóge ci département bi Amadou Ba ku ne xam na ko mooy le mandataire national Adama Diawara moo ngi nii aussi teew na fi ñooñu buñ fi teewee Ousmane Sonko teew na fi ñooñu buñ fi teewee Bassirou Diomaye Faye teew na fi kon Kër Moussa am ngeen lu kenn amul léegi nag li ci des mooy au soir du 24 ici on a 10 bureaux de vote Kër Moussa bu ñu ko gagné on renverse la tendance au niveau de la commune kon Kër Moussa tey journée du 24 dafa nekk une journée historique ku ne xam na ni suñu doom yi tey bu ñu feebaree am na fu ñu fajoo Kër Moussa bi nga xamante ni mooy chef-lieu commune bi tey boo demee ci école on n'a que 2 écoles primaires yoo xamante xale yi dañ fay nekk à 72 à 80 ça dépasse normal les normes internationales xale yooyu nag seen njàng dafa sooxee boo gisee Kër Moussa da ngay gis ku feebar Kër Moussa mënu la ñemewu la dem dispensaire parce que facture ba mu fay fekk mënu koo faj ku ne xam na ni tey facture bi cher na ordonnance yi cher na léegi nag coalition Diomaye Faye dafa teg benn projet boo xam dafa indi saafara ci yooyu yëpp Kër Moussa voilà merci beaucoup Kër Moussa amuñu lu dul suñu suuf on a ko nos terres tey ku ñu ëpp doole mooy fili ëpp nañu doole naar yi ëpp nañu doole jël nañu suñu suuf def nañ ci lu ci neex tey ñun gis nañu suñu bopp ci suuf si kon tamit jigéen ñi amuñu benn autonomisation financière jigéen ñi kenn jàppalewu leen te Kër Moussa jigéen mooy génn 3 heures du matin dugaat 3 heures du matin ci biir dëkk bi jigéen ñi fii Kër Moussa ñoo yor kër yi te amul kenn koo xamante ni gas na leen jàpp na leen tey le projet Ousmane Sonko tey Soni Diawara dina ci ñëw le coordonnateur dina ci ñëw tey dañoo ñëw uniquement pour waxtaan ak yéen li nga xamante ni mooy projet Ousmane Sonko benn projet rek la mooy pour le développement de Kër Moussa suñu bëggee nag Kër Moussa am indépendance suñu bëggee Kër Moussa am développement suñu bëggee Kër Moussa jigéen ñi am liggéey suñu bëggee góor ñi am liggéey suñu bëggee tamit santé bi dox suñu bëggee tamit njàng mi dox nañu voté largement la coalition Diomaye 2024 ñu jël ndam li damay jox kàddu gi notre frère bi nga xamante ni tey Pastef nekk na ci jàmbaar ànd ko ak Mathioro ànd ko ak Adama Ndiaye ànd ko ak Joxuba ànd ko ak ñoom Ansou ñëpp ñoo xamante ni ñoo fi nekkoon depuis 2015 di liggéey ci Pastef ñu ànd ak ñoom rejoindre leen ci coalition bi ànd bu rafet lépp pour am victoire léegi nag dañuy jox kàddu gi notre frère Abdou Karim Sylla après bu paree ñu jox Mathioro après ñu jox tamit notre coordonnateur mu tëj. doxal Mathioro boobu. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Kër Moussa ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di kontaan ci mobilisation bi am na solo di wax ne waa Kër Moussa bu ñu bëggee développement coalition Diomaye la ñuy voté dugg nañ zone sud mais dañoo mujj retourné ndax yoon yu bon oto yi commencé di panne ñëpp xam nañ ne Kër Moussa seen problème mooy yoon seen problème mooy ndox seen problème mooy courant kon nag bu ñu bëggee loolu ñu changé ko dañuy voté la coalition Diomaye ñun ñoo fi nekkal Pastef depuis 2014 2015 2016 ba à nos jours di xeex gi suñu président Ousmane Sonko xamuñu ko tooguñu ak moom di dem ak suñu propre moyen kenn jàppale wuñu mais nag suñu gagné incha allah dinañu toog autour d'une table recenser tous les problèmes de Kër Moussa recenser ko jox ko le coordonnateur Adama Diawara ak Amadou Ba ñu jox ko Birame Souleye mu àggale ko ba ci président Ousmane Sonko mu àgg ci Bassirou Diomaye Faye
parce que Kër Moussa sonn nañ jigéen ñi 3 heures du matin la ñuy xëy 2 heures du matin nekk ay jàmbaar dëgg kon nag loolu pour ñu jàppale suñu bopp nañu jëli carte électeurs yi parce que élection ay carte moo koy voté ay carte moo koy gagné ñu jëli carte yi gagné voté au soir du 24 mars inchallah ñu gagné une victoire éclatante ñu gagné ñëpp nekk ci jàmm population Kër Moussa nekk ci jàmm développement bi ñëpp macha allah ñu ngi sant yëpp di gërëm marché moom marché. asalaamaaleykum Kër Moussa. ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk turam ak santam di ko jox wàcc waayam ak cëram di sant sunu invité yi ñëw fii di leen gërëm di rafetlu seen teewaay fii ñu ñëw dooleel si ñu ah dama leen di laaj ndax pare ngeen pour le 24 ñu dóor waa ji ba mu tëdd ndax pare ngeen dégguma dara dama leen di woowaat rek comme d'habitude fan daan jaar ak waa ji nan fi jaaraat ak waa ji élection locale élection législative dama leen ko waxee woon rek ñafal rek Kër Moussa na ñëpp pere surtout la jeunesse nanu dem récupérer carte d'identité yi denc au soir du 24 ñu teel a jug maanaam xëdd voté ndogu jubilé xëdd ndogu voté jubilé kon ñu ngi leen ciy woo projet bi ñu ngi ciy liggéey boobu ba léegi kon tey jii ñu ngi ci dernier virage bi ne ratons pas l'histoire ne ratons pas le train de l'histoire kon tey jii dafa jaadu ñu mobiliser waat taxawaay bi Kër Moussa amoon démb ak barki démb ñu gën koo taxawaat ànd doon nday bokk nday ak baay maanaam nan ko daan defee ñu defee ko noonu ñu àndandoo xam ni combat bi ñoo ci nekkoon démb ak barki démb kon tey jii duñu bàyyi ànd ceeg Ndiassé Mathioro Adama Ndiaye Mamadou ak Papi Joxu maire may Dieynaba Diédhiou madame Mangane Ansou Koli maanaam musuñoo teggi musuñoo bàyyi depuis ba nu annoncé maanaam la date de l'élection amul guddi gu nu jugul dem ci population yi porte à porte gis responsable yi chef de famille chef de quartier yi imam yi bàyyiwuñu kenn kon yaakaar naa ni loolu tey jii moo andi résultat bi dama leen di ñaan Kër Moussa nan ko daan defee bi yoon dama bëgg Sénégal maanaam ñuy coow victoire u Kër Moussa au soir du 24. au soir du 24 dama bëgg ñuy coow victoire u Kër Moussa léegi ni ñu koy defee mooy sécuriser vote bi au soir du 24 nanu sécuriser école bi sécuriser bureau de vote yi sécuriser biir centre de vote bi pare jébbal résultat yi sunu frère sunu grand Adama Diawara ak ñoom Birame Souleye ba Sonko dégg ci ba mën a ñëwaat fii ñu ànd jubilé ci kattanu sunu borom au soir du 20. ku si nekk na nga jàpp ni combat bi sa combat la bu kenn xaar kenn ñëw sa kër ngay doog di génn wala ngay doog di campagne kenn ku ci nekk na nga jug jël say matuwaay xool li nga war a def lépp pour ñu gagné ah di gërëm nag ñi nga xamante ni vraiment ay responsable lañ si dëkk bi gis nañ seen taxawaay bu baax a baax di si beral nag nuyoo bi sama waa koñ muy waa Payen di gidal jigéen ñi nga xamante ni bàyyiwuñu dara muy maam Binta Sène di maam Nene di ñoom Fatou Faye ak ñeneen ñi nga xamante ni sax yëguma leen te ñu ngi dox ay tànk yu wër ay Moulay Ndiaye vraiment ñoo ñëpp ñu ngi leen di gërëm ah di gërëm aussi Ndiassé tamit tax na taxawaay boo xamante ni depuis ba mu ñëwee ba léegi noppaluwul te loolu lépp day wane ne léegi Kër Moussa ñëpp benn lañu incha allah la main dans la main et on aura la victoire finale ma leen di rassuré yéen waa Thiès incha allah du ngeen ruus te bis bu résultat yi génnee di ngeen xam ni liggéey nañu foofu rek laa bëggoon a wéral sama gora incha allah jërëjëf. La région de Thiès musuñu des ginnaaw te duñu des ginnaaw yaakaar nañ ni au soir du 24 mars ñu ni vive le président Diomaye jour boobu ci la ñu war a libérer le Sénégal debout ñun ñëpp mag ndaw góor jigéen na ñëpp jóg taxaw mbir mi yàggatul defe naa ni une semaine moo ci des kon war nañu heure bii le 24 ñun ñëpp ñu génn jubilé ni ñu ko defee nii ñu defee ko noonu ci yeneen région yeneen i dëkk tout le Sénégal gagne on gagne à Kër Moussa on gagne à Thiès et on gagne partout dans le Sénégal incha allahu rabbi jërëjëf. xaw ma fan waaye Kër Moussa mokk na rumbux. J'espère que le 24 inchallah nous allons gagner à plus de 80%.
80% mën nañ ko gagner à Keur Moussa. Nous allons gagner à Keur Moussa. Nous allons gagner à Kayar. Nous allons gagner à Diender. Nous allons gagner à Pout. Partout à Thiès, la victoire sera éclatante pour la coalition Bassirou Diomaye Faye. Loolu nag su amee liggéey la bu am solo bu nga xam ne depuis ay at ñu ngi koy def fii ci commune bi notamment tous les responsables yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp xam nañ sacrifice yu ñu def mais également gis nañ ni ñu demee ci population yu waxtaan ak ñoom population également ñu xam le programme de la coalition Bassirou Diomaye gis seen loxo yu set moo tax ñu jox ñu bopp ñu xam ne le changement va commencer par Keur Moussa. Le changement va commencer par le département de Thiès. Le changement va s'étaler un peu partout au Sénégal. Et à partir du 24, nous allons avoir un autre président. Président bu loxam set wecc. Président bu xam ne bu siggee Afrique yëpp dinañ ko xool. Afrique yëpp dina nekk un exemple. Et à partir du Sénégal, le changement va aller partout en Afrique. Ñu jàpp ne deru nit ku ñuul mais également nit ku ñuul fii Afrique dinañ siggi à partir du 24 avec le président Ousmane Sonko mais également avec le président Bassirou Diomaye Faye. lii nag bu leen ko bàyyi chaque jour fii ba campagne ba nañ dugg fu ne dem ci quartier yëpp animé waxtaan ak population yi ñiy dute ñëpp ñu fexe leen convaincre ñu gagné à plus de 80%. fi may daanelee rek mooy le jour du vote nañ teel a dem voter teel a gagné donc da ngeen ne xëdd voter ndogu jubilé xëdd voter ndogu jubilé xëdd voter ndogu jubilé. Merci à Keur Moussa, merci à Keur Moussa. Président ñoo ngi leen di masawu seen coono yi man yaakaaroon naa ne moom lii moom jaru ko woon sax liggéey bi tàmbali ñu ko depuis 2019 ba léegi ñun ñoo ngi si sur le terrain bi ànd ak Badara Ciss mi Alioune Badara Ciss mi di naan monsieur soo demee incha allahu nga ne ñu président Ousmane Sonko kilomètre 50 wàcc na raja. fii nag soo xoolee 50 nag bëri na ay jafe-jafe maanaam xoolal rek dëkk bi nu mu lëndëmee problème d'électrification amuñu ndox amuñu courant fii nii bëri na ay politiciens yi fi ñëw ay rek dig rek te duñ ko def yaakaar naa incha allahu ak Pastef bi changement dina am incha allahu rabbi te nag dëkk bi li fii village la village soo nee village dañuy naan kilomètre 50 ak Puyen ak Suluf ak Mbir Jàmm ak Kayal. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa 50. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa 50. ñu ngi leen di nuyu di leen dalal waa coalition Diomaye Sénégal au niveau du département. mais balaa maa commencé dara dama leen di wax rek benn instant rek ngeen jaajëfal ma waa asiko yi waa asiko yi ngeen jaajëfal ma leen parce que depuis ci suba ba léegi ñu ngi taxaw di xaar gars yi fu ñu toll gars yi kañ la ñuy ñëw yàlla dogal nañu agsi nañ ci jàmm ñu ngi leen di dalal ñu ngi dalal ñëpp di remercier ñi ñu doon liggéey au niveau communal ñu ngi leen di sant di leen gërëm liggéey bi comme ni ko papa waxee yàgg nañ ko commencé kilomètre 50 yàlla dogal na ñu ngi ñuy yàgg wax ne Pastef 50 gisuñu ko ñun on faisait un travail de l'ombre voilà le résultat on faisait un travail de l'ombre voilà le résultat travail de l'ombre bi nag nekkul ne li ñu nekk dañ koo ragal ñun dañoo lire projet Ousmane Sonko depuis 2019 ñu nekk ci ñuy xaar ku ñuy yëkkati pour ñu ànd ak moom liggéey waa commune bi bu ñuy yëngalee ñu jóg taxaw ñu gëm ne lii moo mën a soppi Sénégal moo tax ñu simmeeku topp ci gannaawam projet bi la ñu gis moom la ñu gëm moo ñu tax a jóg moo ñu tax a jóg taxaw temm ne day nekk te incha allah am nañ ci yaakaar ci suba liggéey bi ñu def au niveau du garage damay gàttal rek parce que gars yi dañoo sonn ci suba liggéey bi ñu def au niveau du garage fii Carrefour la yàlla dogal na 36 villages yëpp ñoo fi daje di daan seen doole mais ñun dañoo dem ba ci yàgg ñun dañoo fekk ñu gën a bëgg affaire bi da ngay joxe spécimen nit ñi dañu naan booy dem leen ngeen tëddi ngeen nelaw da ngeen di sonal seen bopp donc loolu wane na ne projet bi ñëpp a ngi ci biir politique Ousmane Sonko mooñ ci dugal parce que projet bi muñ teg gëm nañ ne baax na ci ndaw ñi baax na ci mag ñi baax na ci ñëpp
fi may daanele mooy ngeen taxaw sécuriser vote bi. mbokki 50 mbokki Kër Moussa ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ci nekk ci turam ak santam voilà bu ma jëlee kàddu fii c'est juste pour remercier le département. voilà cette délégation là bi nga xam ne nii le doyen Adama Diawara nekk fii muy coordonnateur départemental de la coalition Diomaye Président 2024 mu nekk di abattre un excellent travail ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu aussi le doyen Amadou Ba ñoom Marema vraiment ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu aussi déplacement bi kontaan nañ trop vraiment kontaan nañ trop Adama boo demee waxal ñu Biram ak le président Sonko ak le président Diomaye kontaan nañ trop te incha allah confiance ba ngeen joxoon Kër Moussa dinañ ko continuer di ko feddali parce que Kër Moussa foo ma wax ko tey ñii dañoo fonk Kër Moussa si Kër Moussa rek lañ yaakaar pour gagner le département chaque jour ñu wax ñu ko donc ñun Kër Moussa dañoo war a nekk benn 50 muy xodd ko muy Kër Moussa muy xinin muy kaayal muy mbuul boo fi newee di lim duma fi jëkk dañoo war a nekk benn parce que cette victoire là c'est une victoire boo xam dañ ko war assurer dès le premier tour voilà ñu ngi jaajëfal ñëpp. asalaamaaleykum waa 50 asalaamaaleykum waa Kër Moussa lii day wane ne rek vous avez battu le record de la mobilisation lii day wane ne rek la coalition Diomaye Président est la coalition du réel et de la réalité. Je dis bien la coalition du réel et de la réalité. Suñu xoolee gis la coordination départementale dirigée par monsieur Adama Diawara ñu gis l'infatigable mandataire Amadou Ba accompagné de tous les leaders yi nga xam ne ñi ngi ci coalition bi ñëw taxaw fii ñëw 50 ngeen def mobilisation bi day wane ne l'espoir est permis li ma leen di wax li ma leen di ñaan li ma leen di soññaat moo di au soir du 24 mars ngeen dem jëli seen carte électeur daal di voter ñu daal di jubiler daal di gagner avec la coalition Diomaye Président. lii coalition Diomaye rek moo ko man sans argent mobilisation spontanée partout dans le Sénégal foo ci dem lii moo ci am seule la coalition Diomaye Président moo mën lii ku mën na def donc di remercier waa 50 di remercier waa Kër Moussa di wax ne le 24 au soir nañ daje fii fêter notre victoire à plus de 80%. Vive la coalition Diomaye Président, vive le président Diomaye, vive le président Ousmane Sonko. Sur la Senactu 44.com